Guys, ya Haiti Moulana, Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitations Sidi Diop ci soirée bi nga xamante ne mu ngi ko doon def ñu nemmeeku fa artistes yu bëree bëri rek daal di fay jaar daal di koy jàppale soutenir ko nee naa la kañ fa gën a ràññee nag mooy sama waa jooju ak Massira Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan nee naa fi réew mi toll kaakat yi ak nettalikat yi jommi ngeen nag jommi ngeen kaakat yi dootu leen amati lu ngeen kaa ci musiciens yi de xoola takku naanaa la ñu def rek woote coalition juboo ànd doon benn waaye yow yàqati mu la naa lii arrangé wul kaakat yi de chroniqueur yi chroniqueuse yi ma yónni lii arrangé wu leen de dañoo bëgg muy jax-jaxi ñu naan waalee dàqa way moo dàqa sañse moo mën moo ëpp doole waaye fi réew mi tollu xoola Sidi Diop de moo xewle woon waali sañse dem soutenir ko ñëpp naan public ba naan waali waaye yow Maria Sin su bige Maria Sin li nga def nii am na ñu mu arrangé wul de waa yàlla baax na yow kuy xëy di wut loo duul loo nettali ak loo fen waaye yéen bu ngeen juboowee mbaa dina baax ci àddina bi rek laa ilaha illallah Massira Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan xam nga moom dafa cekkete mën a sañse dégg daaj am feeling sañse yéreem bu toog sañse moom yaa ci toog moom yaak Maria Sin sa bige waa sañse yéen a ci toog nag sañse yéen a ci toog ak bëri feeling daa di dem rek jàppale Sidi Diop ba ñu yéegee public baak ñëpp daa di yëngatu rek ñu di leen apprécier bu baax a baax waali daa di àndandoo ko Sidi Diop daa di woy wu neex public ba ànd caag ñoom ba pare seen fecc boobu ñu fecc rek ba def ko nii waaye Maria Sin yaa bëri feeling yaa dégg daaj yaa bëri feeling yaa am caac yaa mën a woy yaa mën sur scène kay waaye man de li ma ci jaaxal ci kaa bi arrangé wul ñu bëri jubóo gi arrangé wul ñu bëri de waaye yow fu ñu jëleeti lu ñu wax ñiy jaxase ñiy fumiste ñiy rambaaj ñiy saytaane fan la ñuy jëleeti lu ñu wax lu ñu kaa Sidi Diop waali fi mu nekk nii Sidi Diop waali moom fi mu nekk nii daa def coalition jubóo ànd ak Sidi lu Sidi xewle wax ko mu ñëw daal def participation nee na la ñaan nga ko ca Bercy ba mu demee ca Bercy ba mu daal di réussir waaye yow Sidi di defati lii nga daal di yéegati ca kaw chaîne ba tojati fa waa Maria Sin nag chroniqueur yeeg ñu koy chroniqueuse yi ma yónni nee nañu lii arrangé wu leen amatu lu ñuy fenalati nag ci woykat yi fu ngeen koy jëleeti ñi def seen coalition juboo ànd juboo doon benn takku sayu naanaa lañ def ku xejati seen diggante kan mooy duggati ca diggante ba naan waalee dàqa way ñoom Rita yi nekk fee naan da ngeen doon jaay saytaaneeg ci mistake rambaaj in ñoom Rita in ñoom bari toowi nag ñeneen ña lan ngeen di duulati yankaa ngeen di fenati ak di nettali ak di jaxase amatu fi de juboo doon benn gi nag nee naa la am na ñu mu arrangé wul de waaye en tout cas daal man dama kontaan ba sama xol bi gundaan daat ndax xam nga lu tax c'est Kings of gaynde gi président de kullu woykat Maria Sin ma si bige Maria Sin maar ba mu yegg see ca soirée ba ak fulla ji nag mu nga def nii nag dakara saye nag xoola ba pare waali ak am fulla ak fayda mbaya nga naan waali boroom xolu jamaa bi boroom xol bu rafet bi waali ne këj taxaw xam ne moom xoola patak Youssou Ndour googu ba mu juddoo la ci làmboo boolewul patak dafa boole patak organisé di liggéey li muy liggéey nee naa la Massira Issa Dieye ñëwati yéegati ca kaw chaîne ba toj kook kale Sidi Diop yëf ya neex man daal gis nga man xam nga lu ma gën a neex ci sama àddina li ma leen bëgg te duma mës a rëccu nag ci li ma leen bëgg ñii nag ñoo am feeling waaye gis nga am na vidéo buy circulé ci TikTok bi benn xale bu ndaw bu doon woyu Viviane bi di fecc ak Viviane ca kër Viviane ba xale bi yal na ko yàlla la fal cat làmmeñ ay bët xale bi comme Viviane teg cekkete am feeling dégg daaj mën a fecc ba pare mën woy bi man xale bi mu sàllarñe ko non fi ma nekk ci sama néeg bi dama seetaan vidéo bi fukki yoon ak juróom laa ko seetaan di yóbbu di indi waaw yàlla baax na nag yéen nag da ngeen a baax ci dëkk bi gis xool leen ma di may bellee di naay man damaa yeewu rek di belli di naay démb ba ma seetaanee soirée Sidi Diop bi
Wally ñëw def participation, Viviane ñëw def participation, ñeneen ñaak ñeneen ña ñëw fa def seen àddina nii la xuloo baaxul te ñun ay saytaane lañu fimiste rambaaj ñun nay jax-jaxi rek ñuy duul di kaa yaakaar ñoo téegal gaynde gi léegi nag comme yàlla def na ne juboo ngeen dinañ wuti nag leneen lu ñu liggéey de fii lan lañ fiy waxati amatul jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi joob yaa mane maane la Sidi Joob Waali Sekk dugg na fii génn na fee baritoo génn fee wax Rita génn fee Omaro génn fee keneen loolu amatu fi de ñoom dañoo waxtaan ci seen biir ne gis nga ñun woykat yi nañu juboo doon benn ndax ñoo nag drapeau Sénégal bi ñoo ko tuuti nag leneen lu ñu liggéey de fii lan lañ fiy waxati amatul jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi joob yaa mane maane la Sidi Joob Waali Sekk dugg na fii génn na fee baritoo génn fee wax Rita génn fee Omaro génn fee keneen loolu amatu fi de ñoom dañoo waxtaan ci seen biir ne gis nga ñun woykat yi nañu juboo doon benn ndax ñoo nag drapeau Sénégal bi ñoo ko téye bu ñu juboowee suñu fans yi dootuñu xasanteeti te dootuñu saagaati mbaa la ñuy wax lu ñaaw yéen a mën kay yéen a ëpp doole wallaay di ngeen wuti leneen lu ngeen liggéey fii kaa amatu fi de kaa ye jeex na kaa amatu fi xanaa ca politiciens yi ngeen di toxu de waaye musiciens yi ñoom ndax fi mu nekk nii sax Wally ngi bëgg a génn sax def featuring ak Pape Diouf lu ci waay mën Wally ngi waaj a génn def featuring ak Pape Diouf ndax nee naa la Alsane Mbaye dafa yóbbu ca studio ba Laye Diagne ba woykat ya demoon Finlande ñoom Yves Niang ñooñu nga xam ne kenn déggatu leen woon mu yóbbu leen fa xoola di leen enregistré loo léegi nag yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi doon kaa ak di wax di ngeen wuti beneen liggéey kaa amatul fermement ma ne ka la waajanaan fermement fi mu nekk nii kaa amatul ba pare nag xoola non Sidi Diop mu nga sañse lu weex tàll woote jàmm la paix xam nga Sidi dafa mën a woy nag Sidi lu ko waay waxal xam ne dafa mën a woy ndax fi mu egg si c'est pas évident ndax nee naa la ñamu jógandooloon ñëpp ñalee ngay forindeef ñee di taxani mat ñee di kii léegi nag Sidi moom nee naa la xam nga dafa am jom fulla fayda personnalité ak dignité waaye dafa am xol bu rafet nag ndeysaan lu ko waay waxal xol bu nice la am vraiment ndax nee naa la dem na ba xam ne Wally mi frère am la mu daal di koy frère rek topp ci ginnaawam di jël ci ruusit yi nee naa waxoon naa la ko fi dama la koy waxaat gis nga ba ma nee la toppal ci Wally di jël ci ruusit yi boo ko yàggoon a def rek kon dépassé nga fii sax waaye ba ma la ko waxee ba tey nag yaa ngi koy def nii gis nga ni nga koy def nii jàmm la paix rek laa lay waxal nag fi bu nekk nii sama waa ji jàmm la paix rek laay wax ci yow alakama sàll naaxira atoy sa sabali bref nee naa la Bijou Ngoné borom émission bu rëy boobu confrontation la xaw ma émission ba nu mu tuddati sax nee naa la Bijou Ngoné voilà dafa war a indi daju nee naa la dajoo war a ñëw fii daju nag yaa ngi ñëwati Sénégal de waaw def sa concert defal sa concert rek ñibbi xale yi ku coofe la ñuy bañ a gis xale yi à tout moment rek mun nañu laa topp xale yi nag dañ lay topp ngeen yaakaar ne daju da leen nobu ci kenn ci yéen ñi ko war a ñëw topp artistes yi war a ñëw Sénégal fii woy si fi ngir yàlla li lay war a sol àndaleen ak personnalité ak dignité bu ci kenn tëdd ak ñoom bu leen tëdd ak ñoom parce que nobuñu leen am nañu seeni gel ñi am seeni jabar ñu bàyyi leen fa ñu nekk bu ñu ñëwee xoola accueillir leen dalal leen waxtaan ak ñoom ànd ak ñoom tëddëga bu leen ko def bu leen tëdd ak ñoom bu leen nobanteeg ñoom te bu leen farantu nañu ñëw def li leen fi indi ñibbi waat ci jàmm bu ñu ñëw nag ba ñibbi xoola ñu naan waaw dajoo fi kii fee moo fa def njooma sàllwee moo fa def wale yéen laay wax dajoo war a ñëw ak xaw ma kan ak kan lim nañ daal artistes yi nga xamante ne ñoo war a ñëw comme sénégalais nag dañoo xaw a am complexe ci seen bopp surtout jigéen ñi na ngeen am fulaak faydaak personnalité ak dignité te xam ne ñooñu di ñëw liggéeye leen fi indi buñ paree dañuy ñibbiwaat ngir yàlla li lay war a sol maa leen ko ñaan ci njekk bu leen tëdd ak ñoom nobbuñu leen bu leen def lu ñàkk fayda bu leen def naka sudul noonu buñ ñëwee apprécier leen jënd seeni billet dem seetaan leen xoola apprécier leen tàccu leen seetaan seeni musique fecc déglu leen te bu ca kenn tëdd ak ñoom conseil bii rek laa amoon bu ma leen di jox xam naa seen jikko seen xola oyof ngeen gaaw kaa joxe te bu ngeen koy joxe du ngeen xool ki ngeen koy jox ndax jigéen dafa naïf
suñu naïveté moo waral Sénégal koo fi gis ñu koy defal social mbaa ñu dem jëli ko jigéen lay doon gisuma góor gu ñu jëli ne jigéen gaa ko màtt wala moo ko gàjj wala moo ko xuri moom kay mooy gën di jooy waaw moom kay moo ma ëmbal ba ma ëmbalee sama parents yi génnee ma waaw gis naa benn vidéo buy circulé benn xale boo xamante ne dañ ko ëmbal mi ngi yor doomam amul sax fu mu nekk xale yi am leen jom am leen fullaak fayda am personnalité góor ñi bu leen focus ci góor ñi góor du projet liggéey la ak focus ci sa avenir glow up focus ci sa avenir xoola ubbi sa compte bancaire di liggéey boo mënta am compte bancaire defalal condamné weñ bu rëy loo am tabal ko si boo amee sa problème mën koo fajal sa bopp jamono ji ñu toll nii kenn dimbaleetul kenn fajalatul kenn soxlaam mbokk yi la gën a jege ñoo lay beddi duñ la jàppale duñ la dimbali duñ la fajal sa soxla donc yéen am leen jom ak fulla ak fayda ak personnalité yéen ñiy sëy jàppaleen seen sëy rek te yàlla tax bu leen góor defalee ngeen defal seen bopp bu leen góor defalul yéen a ngi defal seen bopp ndax fi réew mi tollu moom amul benn jëkkër buy defalati jabar jaay defar doom yaak ñoom ñëpp waaye en tout cas daal nee naa social yi ñuy def du benn góor buñ ko defal lu dul ay jigéen ñoo xam ne nit a góor a leen abandonné am ak ñoom doom ba pare abandonné leen wala ñu sëy ba tas ñu abandonné leen ba pare abandonné leen wala ñu sëy ba tas ñu abandonné leen fi réew mi toll donc lan laa leen di ñaan yàlla ngeen am personnalité ak dignité am fulaak fayda am rigueur ci li ngeen di def ku ci nekk waar wa nga nekk béy ca sa waar ba mu mët bul ragal bu la xuux dàq bul tiit ku ne la xuux ne ko xaax fi réew mi toll foofu la réew mi toll bu kenn ragal ku dul yàlla mii borom bët bu réy bii lu dul yàlla neen la te ginaaru kenn nenul kenn ku nekk boo amee sa ñaanu waajur boo sàkkoo sa ñaanu waajur ba am ko wàkkirlu ci borom bët bu réy bii lu ñëw rek affronté ko yaakaaral ci yàlla bul yaakaar ci kenn mayul kenn yàllaay maye yàllaay jaarale ci nit mu jox la ko bu la ko joxul xoolal toogal xaar dina ko jaaralewaat feneen jox la ko bul xaddi bul jaay sa dignité bul jaay sa ngor xoola liggéey rek tarabaxaa walking walk time is money amul leneen Sénégal ku liggéey tiriñ ku liggéey fayeeku nee naa la xoola bu leen ma xool may belli nii ni may bellee nii ba ngeen fàttee ñëw le soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sangi fii ci Somone di lekk seeni gambas crevette calamar brochette de lot dorade coof poulet frite poulet yaasa langus Cameroun sigal Amadou moo leen koy lakkal Amadou mu sell mi ñu naan ko pullo moo leen koy lakkal muy neex di saf grillade bu amul fenn set sell neex ba pare xoola brise bi di la dugg nga yokk sa doole bëggeel waa xool leen ma ni may bellee di dinaay waa lii ëpp na tamit nag bokk ci faramaareen na jar na lu ne jar naa daw ba dee ma nekk bokk ci faramaareen jar naa daw ba dee maa ngi dee belli maa ngi dee naay bokk ci Jolof band rek ak faramaareen moo ma tax di belli di daay waaye en tout cas daal ñi doon kaa di duul amatu leen lu ngeen di duul amatu fi de ay duuli paraan amatu fi de gaaye juboo nañu de ma ne ko gaaye juboo nañu ay duuli paraan amatu fi ay waaye yàqati mu laa naa lu ngeen di duulati nag waaye nee naa la démb kaas di compteur soirée ba neex na ku fa nekkoon Aïta Senghor laay xale boobu li muy woy du agam xoola way yu neex lay woy tous les samedi nag la fay nekk vendredi samedi dimanche day am soirée ne ratez surtout pas maa ko may loolu élage ci samay chronique waaye soirée démb bi moom dafa ala daw mi ndax dafa neex Rita nekkoon invité rek ma daal di ñëw woy fa lu neex xam nga man tamit nee naa la du chronique rek laay def waaye nee naa la maa nga ca woyee maa ngi préparé sax di yow bu neex bu ma war a def rek ak sama waajooju Maria Sin may si bige Maria Sin maar sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am a doy na waar